lakka ñeel na la yow yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lisaani sama lammiñ mahal janaani ànd koog xol wala udaani te man ahmadul xadim du ma demlante de ka suwaraay ni ko woykat yi daan ko defee daan demlante anta te yow dong yow muhammad alayhi salaatu wasalaam as-sabilu yaay benn yoon wi de bii ka nekk na ci yow alwusuulu yégg jëm ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala liman ñeel yàlla mi nga xamante ni yu niilu dana maye xayra sara yi ngën gi koom-koom moo tax azhabta dàq nga ba mu dem or yi samak rafle waaye azhabta dàq nga ba mu dem yow rasulullahi sallallahu taala wa sallama ayi sama réer man ahmad kamalta te motal nga yow rasulullahi sallallahu taala wa sallama rahi sama càmmute kal ku baraay comme ni ko woy mag ñi motalee woon